toute l'actualité à temps réel, sur asalaamaaleykum. Bon tey li ñu fi dajale dafa rëy parce que on a perdu un monument tey nit ku rëy la ñu perdre surtout nous les artistes de la troupe Siggi parce que tey ki dem suñu icône la suñu idole la tey mbooleem ñu nekk sama ginnaaw ñu ngi seen ñi ñëpp moom moo leen def tey luñ doon bon man moom mën naa wax ne Yamar c'est mon frère c'est pas mon metteur en scène ni mon réalisateur mais c'est mon frère ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que li ma njëkk am ci leer muy sama doom sama taaw moom laa ko tuddee en guise de reconnaissance tey li ma defal bon lii dafa rëy parce que nit dee na te amul lii bon lu ñu mën a wax rek mooy yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko ajana bon man tey samay souvenir bari na parce que mën naa wax ni Yamar je suis le dernier à communiquer avec lui parce que on se parlait toujours ci WhatsApp ba la fois passée bi ma woowee ne ma boy damaa feebar il m'a même envoyé ay photos yoo xamante ni ay bulletins d'analyse am la ma ne ko grand tukki neex na mais ñibbisi moo gën mag nga war nga mën a ñëw ñu ne ma booy léegi ma ñëw daa am lu may lijjanti rek bu sottee rek ma ñëw waaye nag li alof di wax rek ku dee bàyyi mbëbët on avait plein de projets mais ni la ko yàlla bëggee tey kon ñëw na mais ñëw gi mu ñëw gën a lu ñu bon waxoon na ma ko dinaa ñëw mais ñëw na mais ni mu ñëwee neexuma. naka nga yëgee décès bi ak bi nga ko yëgee ni mu la def. bon décès bi daf ma fekk fu may liggéey parce que bon man fu may liggéey dañuy aaye des fois di connecté wu ci heure de travail mais tout juste avant la pause la ma sama benn copain bu ñuy wax Pam Ndour moo nekk nii moom moo ma woo ba ne ma yow daa mel ni yëgoo li ma yëg ma ne ko lan la xanaa yow yëgoo nouvelle bi ma ne ko ban nouvelle mu ne ma ah booy sa copain dem na fi ma ko waxee boobu man j'avais samay tànk boobu dafa dam mënut ma liggéey mu nekk benn choc émotionnel ci man bu rëy mun naa wax ni keroog bi ma ñibbee sama kër añu ma yàlla xam na ko. non c'est mon ami man c'est mon ami man au fond de moi man j'ai perdu quelque chose bon wax ji gën war na mën a gën a bëri mais tey ni mu demee la yàlla na ko yàlla yërëm man seex la sama seex a ngi ne le Ousseynou yàlla xam na ni man wéet naa ak moom ci biir morgue bi man bi ma ñëwee man wéet naa ak moom ci morgue bi waaw li ma ko war a defal naa ko te xam naa ne rek am naa ci njort rafet man ne àjjana la jox walaay asim bu dee rek man li ma doon tey seex la te ñaan gi ma ñaanal bu dee moom antu na yàlla xam na ne àddina la ñu sippi parce que mbooloo mi rek seddal na ko yàlla na ko yàlla yërëm. bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim may wax ne tey am na métit boo xam ne sax daanaka ni ma bettee du ma mën a sori ci samay wax ci troupe Siggi daal moom ñi ngi formé woo ci Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo ci lañ formé woo yàlla dogal ñu nekk ci ba Yamar mi ñëw sama kër xamal ma carrément ne damaa bëgg bokk Siggi man maa ko dugal ci Siggi Yamar man maa ko njëkk a omat jox ko Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo ma ñëw laaj Ibrahima mu ne ma ah Yamar ivoirien lay làkk de mu ne kookoo baax aar bañut kenn amut ku aar bañ bacc ki faatu aar bañu ko liir bi door a judd aar bañu ko amut kenn koo xam ne yaa ngi dox ci kërug àdduna koo xam ne kii aar munta suye ci aar ñu bokk fa nekk moo doon nit ku neex a digal neex a dem
ñu dem ba mu yàgg daanaka damay walbatiku di jàng ci yamar ci yamar mu def ma bàyyi nag la ma def man yàgg naa siggi yàgg naa tur bu Ibrahima Ndiaye maam yaxi laal ci jotaayu xale yi la maag ngóor si di jàllo mi foofu lañ bokkoon nekk ba ñëw ci Ibrahima Ndiaye biñ jógee ci Ibrahima Baye Gueye Thiam mii fi ñëw léegi ne léegi dañoo war a former benn troupe. loolu sax place am moom lañ ko taxawal. waaw léegi biñ ne dañuy former troupe ñu ñëw transport xaw ñu jafe lool boobu sama soxna moo ñu lebal transport ñu dem doxi ko yàlla dogal liñ doon dox lépp ab ñu am ay kayit ñëw tàmbali commencé boo xale yi mbooleem xale boo gis ki ci mu bokk ci siggi Yamar Mané moo la formé Yamar Mané lim formé fii ci siggi ci ay xale xaw ma nu mu toll ba kenn ku ci ne fii mu nekk nii boo ko xoolee ma nga ca foofa di ci jël wërsëgam mu mat sëkk Yamar nekk nit koo xam ne kii amut xaar ma yàlla ak doomu aadama amu ko amut xaar ma yàlla ak doomu aadama doyen na mu defe rek ba ci bii nga xam ne bii moom laa ko mujj woo nii mu nekk Espagne bi ma wooyee jot ma dafa ne doyen waaw xaaral tuuti ci dama ne ci bis bi su ma wàccee danañ gën a waxtaanaat yàlla dogal waatuma ko mais Yamar dama lay wax ne la Yamar ku mel ni moom néew ma amut de waaye yombut de jëmm la joo xam ne ji xol bi li ci ne ambalut kenn dara ci këruk àdduna te man daf ma joxoon cër ba mat sëkk cër bu mat sëkk la ma joxoon waaw dese bi moom bi ma dikkee moom bi ma ko tiimee léegi ci suba samay rongoñ dal na ci sama dënn waaw waaye nag damay wax ne Baye Sambay da koy wax mu ne sëñ Mountakha matuma ci moom seede mais Yamar su ma doon wax dama lay wax matuma ci moom seede ndax niñ demee waaye jëmm ngi doon joo xam ne ji kenn ci kërug àdduna koo xam ne kii mën na ne Yamar moo ma def wala moo ma wax lu dul man kay bu ma ko ñaanal moom maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla màggaayam darajay Nabil Moustapha yàlla xare ko àjjanay firdawsi yàlla na ko yàlla xare àjjanay firdawsi darajay Nabil Moustapha. Référence TV, la chaîne de l'innovation.